asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar live maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ma koy defee saa su ne alors tey nag ma daal di am mbégte dalalaat suñu mama muy Selbé Ndom li waral nag ñu dalal ko mbokk yi jàpp naa ni xam ngeen ko ndax itam dañoo jóge ci làmb ji nga xam ne moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak kookee nga xam ne moom moo di Sa Thiès mu am nag révélation yoo xamante ni jotoon na koo def waaye nag bu leen fàttali mbokk yi am na jamono ji nga xamante ni ci la ñu génn koo xam ne dafa toog ci plateau yi ne rek Selbé Ndom li ko yàlla sunu borom mayoon mu mel ni daf koo dindi waaye nag mu mel ni rek am na lu ko firndeel ci làmb ji nga xam ne la ñu génn dama koy nuyu rek bu ko defee ñu daal di door waxtaan wi maa Selbé maa ngi lay nuyu. waaw di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim comme ni ma ko tàmmee di wax rek maa ngi sant yàlla di ko sant xam naa fu mu commencé waaye mënu maa xam fu mu yem di julli ci sangu-sang yi xam ngeen ko mooy Seydina Muhammad baayu Fatima ak Zeynab bokk Roqaya ak Umu Kalsum di sant yàlla di sant sama papa bi ma jur ndax moo doon taal otom di ma yóbbu Touba ba ma mën a xàmmee jumaay Touba muy Baye Cheikh di ko sant bu baax a baax Ndom séeréer Ndom de ci xoyaan satu buur satu wàlli maa ngi koy ziar bu baax saa su ne di ko màggal ndax aw ma kenn ku ko sut nu ma mel rek sama papa moo ma ko def moo ma jàngal fulla ak fayda gërëm naa sama yaay ndax ku mënoon togg la ku mënoon muñ la daj na sama papa lu ne di leen ñaanal fañ tëdd rek gënal leen fi ñu jóge barakati laa ilaha illallah ku nekk nag ci àddina yow xam nga sama xarit xam nga sama wóllëre xam ngeen ko ñëpp xamee nañ maa Seydi Mouhamed Moustapha Sy di ko ñaanal gudd fan ko ànd ko wér barakati laa ilaha illallah waaye di la ziare aji live ma fille de valeur ma fille d'amour maa ngi lay ziare bu baax a baax ak paa bu tuuti bi ñu ngi koy ziare bu wér maa fa paa bu ndaw laa ko tuddee. ay ca mbokk yi comme ni ma ko waxee rek ci tàmbali bi dañu jóge ci làmb joo xam ne làmb ju xawoon a bari coow muy diggante Eumeu Sène ak kooku nga xam ne moom moo di Sa Thiès ñu bëri nag jëloon vainqueur bi jox ko ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès mais yow bi ngay jël position di wax li nga xam ne moom nga ni moom la yàlla suñu borom wan mooy que da nga gis ne Eumeu Sène mooy génnee ak victoire kàddu googu foo ko tegoon balaa ñoo ñëw ci polémique bi mu am. xam nga làmb ji dama ko doon foowee rek billahi wallahi watallaahi maa génn woon sama xel ci làmb mere woon axlu làmb torop ndax làmb bu ñu ma ci siisee rek waruñu maa siis ndax jaaykatu ndox ba dana yenu ndoxam te du wax ak promoteur ba ñëw dem ci stade ba jaaykatu gerte caaf ba am na ñoo xam làmb da leen jaral ba duñu añ bu ñu xiifee bu ñu gisee gerte caaf dañuy jënd jaaykatu ndox yi ca làmb ja lañ bokk yalwaankat de yore puus ba yalwaankat ba yore bant géwél yee ñaan lépp ci làmb lañu bokk moo taxoon ma découragé vraiment ndax dama di gor dama nekk soutien de famille xam naa sama bopp nag vraiment xam naa may kan xam naa sama papa fi mu bokk xam naa sama yaay fi mu bokk ku bokk ci xeetu wàll yu ci yaay ceddo ci baay di xaaj teg samp xeej naan lii mooy xew déwén man ci côté boobu laa bokk waaye ñun ñëpp dama leen di zappe ne du ñoom yàlla la yàlla mi ma bind ma juddwaale xam-xam mën a gis jigéenu biir du ma jël carnet du ma xool analyse bu muy def du ma xool dara mën a jàkkaarloog moom xamal ko ne doomu nangam nga ëmb wala nit di matuñu woo ma ne leen defal leen ko nangam bindal leen ko nangam doom ji mel nangam mi ngi ñëw te bu juddoo noonu lay mel maanaam du man yàlla la waaw mais wallahi defuma ci sama xel à 100% keroog daal bi ma déggee coow lu bëri ñu ne Sa Thiès nii Eumeu Sène nii kii bi rek laa xool signature contrat bu mujj bi ñu ànd ak Sa Thiès ñëw jël sunguf di xëpp ci siège yi xëpp ma reetaan fi ma toog xool concentré wu nag bàyyi ci xel di xool ba seetaan yëpp ba mu jeex ba ñu fay lampe bi ba doom Bécaye Mbaye bi naan kooku xaaral ci laa bàyyi xel bi ma tëddee rek la ma jinnee woon flash Eumeu Sène daal di yore jaasi lii mooy jaasi màkk am na bu kaareem am na bi lii mooy jaasi màkk ci loxo ndeyjoor bi moom la ko Eumeu Sène téye flash ci laa tëddaat gisaat mu sol garam bu weex Eumeu Sène bëgg na garam bu weex musumaa gis Eumeu Sène jëxërën Eumeu Sène bëgg na garam bu weex tàll
man Selbé maa leen ko wax bëgg na mbaxane yu gudd yooyu tubaarikàlla ci lay defare garaam mbubb bi gisuma fenn nag Sa Thiès moo tax ma ne xam mag laa am naa 56 ans léegi ma dugg ci 57 ans xaw ma ndax dinaa dundaat 50 ans te man bu dee benn alxuraan sax jàng naa ko xaw ma lépp lu yàlla di wax waaye maa ngi moytu maa ngi góorgóorlu saa su ne yàlla sama xol bi moo ci nekk te amoon naa ci mbër ma ne léegi amatul far bu ma faree rek day mel ni yemalew ma mbër yëpp ci laa tëddee njaaxaanaay moo tax ma leen Eumeu Sène laa gis mu yore jaasi Makka benn jaasi ci loxo ndeyjooram laa gis Eumeu Sène téye ko di dox jëm nii jaasi la téye di dox jëm nii xam nga li may gis aji lamb bu amee sama salle de bain ci karo yi dafay feeñ kër gi escalier yi mën naa feeñ dara mën naa taq rek damay taxaw di xool billahi wallahi tallahi damay gis de c'est que man maa dul wax lu bari rek xam nga gor rek lay doon jullit rek lay doon am na noo xam ne buñ la ko defee rek da ngay daal di gedd wax dëgg yàlla Baye Ndiaye c'est mon frère de valeur c'est mon frère d'amour yàlla moo def ma bëgg leen lool waaye man maa découragé woon ci làmb rek polémique yi bari na woon te sama njaboot dañoo dem ba dugg ci di mer sama doom bu jigéen bi di jooy sama doom bu góor bi naan yaay bàyyi làmb képp ku ma xam même xarit bu ma am sax wala sama dëkkandoo sax day wax ne soo waxee duñu am jàmm su ma waxee ñi ma bëgg ñëpp kenn dootu am jàmm te loolu àq la ñëpp xam nañ ne mën naa mais bi yoon sax wallahi jëluma ko sax au sérieux vraiment jëluma ko sax au sérieux amul benn journaliste bu taxaw guy gi daal moo bëtt kër gi ñëw fekk ma toog reer ba pare mu ne ma mère maa ngi ni ñëw naa de ma ne ko lan la damaa bëgg xam làmb ji loo ci gis ma ne ko ok c'est bon ndax xam naa ne dinaa dee te incha allahu rabbi dinaa laloo sama loxo ndeyjoor kon li ma gis rek laa lay wax ne ko Eumeu Sène rek laa gis mu yore jaasi ba pare sol garam bu weex ñetti abdu teg mbaxane ci bopp bi te kuddu sax boo gisee mbër yor ko victoire la kuddu rek boo gisee mbër yor ko rek kii la victoire la waaye nekkul damaa dem ci Eumeu Sène mu fayeeku ko nekkul aussi dama dem ci Sa Thiès ne ko kaay ma xoolal la aw ma sa habitude boobu musuma woo mbër ne ko ñëwal ma seet tey boo génnee sama répertoire portable turu mbër amu ci. mais est-ce que tey li nga def noonu maanaam du risque nga def ko quand même ci jamono joo xam ne am na ñu taxaw ne Selbé Ndom xamatul dara maanaam la mu xamoon xamatu ko la mu mënoon mënatu ko mbiru jënne la te nangu nañ seen xam-xam du woon risque ci moment bi ngay defee sortie di wax. non aji man yàlla daf ma may xam-xam da ci juróom-ñaari garam boobu juróom-ñaari kaala juróom-ñaari kaan juróom-ñaari nangam ak nangam yooyu yëpp c'est fou li la yàlla bindee mi ngi ci sa yàpp ak sa deret ak sa yax mi ngi ci biir loolu mooy naturel gis leen ma takk fii samay affaire mus leen gis ma yore béjjën ñi yore béjjën naan nit ñi dañuy waxuñ dëgg petaaw lu ci nit boole lu dul naturel bii waxu dëgg bii dara amu ci morso bu xonq ba ca marché ba lay jaayee tissu la bu nit di sol mën nga coo bool mën ngaa jël morso bu xonq tissu bu xonq ñaw ko jël cipp bu noir boole ci wala nga patché ko rouge noir da lay jox Saint-Valentin béjjën yi du benn jinne day nekk ci nit nga am xarit jinne ñuy ñëw ci yow ñoo lay won flash man flash lañ ma won flash lañ ma won jinne du wone lépp jaxërën flash mën ngaa gis mbër bi daanoo nii flash day gaaw kon te li fii nii du fo kenn warul fawee lii parce que lii nii dafa dangereux barke Seydina Mohamed lii moo gën a dangereux waaw lii moo gën a dangereux du fo du ree du fo du ree
billahi wallahi tallahi du foo du ree yow xale bu góor bi yaa ko bëggal sa bopp ku ko bëgg nga ki nga nekkal danga kaa bëgg gëmee woo ko barakati laa ilaha illallah. waaw ñu yem foofu. yàlla mooy def loolu ci man dama ko judduwaale xoolal su ma la tegalee greffage bàyyi ma suturaal ko gis nga su ma la tegalee greffage sa greffage bi soo ma ko joxee mën naa la ko ñawal ci suuf ba ci kaw def ko rein de milieu rein de côté lépp mën naa ko su ma la tegaloon petite tête da nga naan kii wérul tey jii boo amoon bébé yàlla la ko yàlla jox barki Seydina Muhammad ma crochet ko yére slip kawas mbaxane serviette bi may rasta sama bopp bi lu ci nekk maa ko ci def bu baax togg nag laa jëloon def ko comme métier bu la soo paree ñu tàngalal la añ bi te ceeb bu weex laa def laa ilaha illallah démb daxi ni law bi laa togg fan yëpp may togg xale yi dañoo sonn te man li may tëdd rek wuyu téléphone liggéey tamit war naa cee mën a boole dugg ci waañ bi noppal leen tuuti wanaat leen waañ mais da am naa métier mais yàlla moo ma nattoo man soo ñëwoon ne ma seetal ma dama naan man may sa seetkat du ma sa seetkat lu tax nga may naan ma seetal la bugguma ko woon nit ñi dañ daan ñëw ma di leen dàq waaye destin lu la yàlla séddee danga koy nangu wallahi réew mi kenn dàqu ma fee seet. d'accord mais ñu jàpp ni tey peut-être Selbé Ndom kat li nga xam ne joxe na ko comme information maanaam dafa joué ci xelu Sénégalais yi dafa xool physique gu Eumeu Sène xool ni mu toll xam ni moo gën a am gabarit pour mën a téye li nga xamante ni moom mooy làmb ji maanaam daal ci xelu Sénégalais yi nga joué joxe verdict bi mais nekkul loo xamante ni du la yàlla may tey lan ngay tontu. non man du ma def loolu man du ma tricheuse nekkuma tricheuse ñëpp xam nañ ne dama xaw a tàng tuuti ba man ma xamal ko sama bopp man du ma tricher saa yu ma faree nag ak mbër rek damay am lu ma naqari maanaam doxew ma noonu Yékini ak Balla Gaye ko ëppoon waa léegi xam nga boobu Yékini moo yore roi des arènes maa ngi jéggulu ndax am na ay mbokkam yu nekk Espagne yu wax bu ma ko tuddati ndax làmb jooju neexu leen maa ngi koy jéggulu bu baax Tapha Tine Bombardier nu meloon Bombardier moo ëppoon Tapha Tine te damaa waxoon Tapha Tine day am ndam deret ji day génn léegi man moo mën a nekk fii sama kër mën a gis Tapha Tine fa mu dëkk xaaral rek Bombardier nekk fële Tapha Tine nekk fee musuma leen a gis ak bët ñoom ñaar ma mën a wax ne deret dina tuuru ñu bari ne deret du tuuru te làmb ji saq ci répp am na ci deret tuuru na loolu lu ma ko wax ngeen xam ne Selbé yàllay kese la sëriñ yi wax ñoo yàllay kese du ñu yàllay kese du takk téere takkuma téere takk nga lam yi dama commencé amee tension sama chauffeur ki may dawal sama oto moo ma ko jëndal boo amee tension bañ mu paralyser la da ngay jënd lam yi lam bu ñuul bi looloo tax ma def fii sinon takkuma dara du sama bopp du dara man mii ma yàllay kese. Moustapha Dramé de mooy borom yàllay kese. kooku c'est mon fils maa ngi koy ziara bu baax waaw xam nga man it mën naa ko tuddee sama bopp. ndax man takkuma téere sama kër amul téere mën naa la may nga filmer lépp amul téere kon man je suis né naturel samay doom boo xoolee ndiggu Lamine léegi amul téere soo xoolee ndiggu Yacine amul téere parce que gëm naa yàlla jarul kenn di wax ne Selbé mënul sénégalais yi liir bu gën a juddu moo la gën a xam ne Selbé mën na dañoo bañ ma nekk multimilliardaire moo tax ñu doon ma xeex waaye bu yàlla rëddee fii incha allahu ci barakati allahu wallahi dinaa nekk multimilliardaire. mais am nañu wax ni am na sox ñoo xamante ni dañu tuddee seen bopp sëriñ dañu doon dem bay fay ñu leen ëpp xam-xam pour ñu yàq la ngir sa xam-xam dañ ci yow est-ce que loolu am. bien sûr parce que buntu kër gi jàpp naa fi benn paa pëlu firdo mu sotti fi sama mag bi woo ma téléphone ne ma ñëwal làkk ma ci séeréer ne ma dawal nga ñëw am na paa buy sotti fii garab de ma wàcc ci suuf
billahi wallahi tallahi la làkk paa Pula Fuuta man dama dégg Pula Fuuta ci Pula Fuuta yi laa yaroo sunu kër ya jàkkaarloo ma làkk ko ne ko xam nga ma bi ma ko nuyoo ba pare paa bi dafa xoole ma ne ko an non an andi lang mu ne ala mi noo mi andi ma mu ne ma ala ma ne ko mi wadde ma hondu ko hondu mi waddi ma ma ne hay fus ma ne ko homboneli ma do ma ne ko lan laa la def xam nga ma mu ne ma déedéet ma ne ko man xam naa la mu ne ma déedéet ma ne ko lan laa la def mu ne ma dara ma ne ko kan moo la yónni mu ne dañ koo yónni ba fii ma laaj ko fi mu jóge mu wax mi fi mu jóge barakati laa ilaha illa allah sama oto doom bi ma ko jëndaloon ñëw naa fekk ñu sotti ci saafara gis naa ay nit ñu ñëw di gas te ñooñu ñu ma jege lañ xam nga man Selbé yàlla laa rek ndax sama papa gaañu na sama yaay gaañu na aw ma borom kër boobu sama doom bii ma la woon léegi 9 mois la am mais lépp dama koy bàyyi ak yàlla aw ma temps dem di tooñ kenn saal bi moo fi toogee damaa am gan yaa ngi ma fekk ci waañu maa ngi noonu di togg reer yaa ngi dégg gaz bi nu muy def togg naa sama añ ba pare jox naa samay doom sangu sax defaguma ko ubbi naa robinet bi pour ndox mi aw ma jotu kenn duma tooñ moo tax lu mu waay def rek tôt ou tard yaay am gàcce yàqal ma pour bañ may nekk borom xaalis rek borom yi xéewal te man lu ma am bokk naa ko nit ñi koñ bii ma dëkk fu ma neex laay dox fa ma njëkk a dëkk fu ma neex laay dox damay rey juróom-ñaari nag lundi juróom-ñaari nag jeudi juróom-ñaari nag vendredi loolu man mën naa ko lekk fii damay jënd ay ceeb diwlin di ko joxe lu ma am dama koy bokk ndax yàlla moo bëgg loolu kon ñi yàq noppalu nañu léegi xanaa mais làmb moom kenn mënu ma ci. mais dañu gis Sa Touba kàddu yi nga xam ne wax na ko mu mel ni yàlla suñu borom nag may na la ndam ci kawam ndax li nga waxoon am na mais quand même dañu ko dégg mu wax ni maanaam li la yàlla mayoon mu mel ni rek dafa bëgg a wax que ni yàlla lim la mayoon daf ko na. xam nga ça c'est mon fils Sa Touba da daan ñëw fii ci salle bi nga toog du toog sa si fauteuil bu ñëwee day tëdd ci moquette bi bëgg Yaasin sama doom bu jigéen bi xàmmeewu ko xàmmee nga ko voilà Yaasin xaritu Sa Touba la Sa Touba c'est mon fils dafa bëggoon a indiwaat xelu nit ñi moom loolu la ma wax dafa bëgg indiwaat xelu nit ñi ne leen Selbé lim fi def ci làmb dañ doon waxtaan ñu ne am nañu yàlla may ñoo xam ne génnuñu seen biir kër ñu ngi toog ci seen biir kër te xam xool leen suñu yaay Selbé jaloore yim fi def xool leen li ko yàlla mayoon bi ci la juum waaye waxtaan nañu nee na waxewu ko noonu Bécaye Mbaye feelu ko xam nga Bécaye Mbaye moom du ñeexu ñebe kenn moom Bécaye Mbaye moom guerrier la moom mu ne wax dëgg yàlla wax na ma fi juróomi combat yoo xam ne bu fa Ibakan toogoon dina wax ne wax naa ko làmbu année bi mu bindoon ko sunu làmb man dama naan man benn seetkat bi moom lañ doon def revue de presse dama génne ci Soleil La Tribune L'Observateur yeneen ak yeneen yëpp dañ doon bind Selbé sunu làmb dafa ma doon def affiche lépp benn man maa ko am ci ñooñu ku munul dara duñ la def ci seeni journal la kon alhamdulilah Sa Touba c'est mon fils keroog rek làmb bu amee daf may woo wax ma loo ci gis man ne ko loo ci gis ñu waxtaan Sa Touba bi ma woowee ñu waxtaan ma ne ko loo gis ci làmb ji mu ne ma Sa Thiès ma ne ko man Eumeu Sène laa gis. Touba ci boppam moo ne la Sa Thiès la gis mu daal. waaw mu ne ma Sa Thiès ma ne ko man de Eumeu Sène laa gis mu ne ma Eumeu yaay xoolaatal bàyyil dinaa ko xoolaat bàyyil noonu dinaa xoolaat ma ne ko man de non kii laa gis de Eumeu Sène de laa gis Eumeu Sène laa gis mu ne ma dinaa ko xool ci guddi gi mais dinaa la woowaat maa ngi koy nuyu au passage
non non déggaatuma ko woowaatuma nag vraiment Sa Touba woowaatuma Sa Touba sama doom la nee naa leen bien sûr ça tamit saa balaa moo doon sëriñ da doon ñëw fii saa biram ñing bi mu koy jox xaalis man maa tax ginnaaw yàlla ak yonent bi man mii maa tax Balla Gaye nekk roi des arènes ginnaaw yàlla ak yonent bi man mii maa tax Modou Lo nekk roi des arènes Modou Lo biram ñing mi ngi dund yàlla na gudd fan moo joxe xaalis kuy bu mag bu weex ba Balla Gaye damaa dem seen kër yaayam toog ma ne ko dangay nekk roi des arènes mujj gi Balla Gaye bu ma gisee day jooy déggoo ma de Modou Lo biram ñi ngi moo joxe 1,000 ak juróom xaw ma 40 pour ma jënd xar pour defal ko reyal ko xar ma Sa Touba moo indi xaalis bi man li ma opté woon doon ko du woon seetkat am sama restaurant ubbi yàgg naa wax ne am na ma Marème Faye Sall ubbi restaurant loolu laa bëggoon yàlla ñëw ak ki dogalam wax bi moom dama ko judduwaale sama papa fukki doom ak ñeent la man la ci gën a bëgg maa ko apporter le bonheur maa tax mu am kër ci man la ko amee faalewuloon benn doom ku dul man bi ma juddoo ba pare keneen ku topp sama ginnaaw boo juddoo maye na la maye sax ñi ma njëkk a juddu sama taawu yaay si kabaaw baab la nekkoon ci sama kër nijaay sëriñ doom mi ci topp nekk sama kër bàjjan Basiiru Ndoom nekk daara yaa ngi dégg Maretu ki topp ci man nekk Jurbel Xujja nekk Gosaas yaa ngi dégg beneen doom sama wujj yaay luñ jur yëpp téew ko man tax naa sama papa fase jabaram ndax daf maa duur sama papa man la gënoon a bëgg ci doomam yi fonk ma ndax man balaa maa judd yorutoon dara da doon luwe ci ay baraak waaye bi ma sama yaay jëlee ëmb rek ci la sama papa commencé am alal diggante juróom-ñeenti weer am na ci xaalis am ci kër tabax ko ba ma dem man foofu laa fere sama papa man rek la bëgg dama daan toog ma nekkee xale papa xoolal kii mi ngi dem ba gis sama maam ki jur sama yaay xam-xam bi dama ko judduwaale man soxloo ma dem yow nga toog tegale say tànk solo ba jekk sol sa greffage ma di la waxal pour lan yaa ma gën bëgguma ko mais loolu ma yàlla séddee sama maam balaa moo gaañu ci guddi googu damaa jékki-jékki yuuxu naan yaay sama papa sama maam mi ngi dem sama maam mi ngi nee di dem ci fajar ki lañ fëgg sama yaay ne ko sa papa dem na jigéenu biir ma waxaat ko day ëmb ma wax ko li mu ëmb du fii nekkul sax Sénégal damaa romb Sénégal am na sama benn doom bu nekk Angola 5 ans ci ginnaaw jabaram ëmb na am jafe-jafe mu woo ma ne ko dina am doom bu góor doom june juddoog jàmm barakati laa ilaha illallah doom ji judd Modou Lo Ama Baldé bi ñuy bëre ba ma wax ci la ma woowaat may ma 1 million ndax Modou Lo mayaat ma 500 000 barakati laa ilaha illallah jabaram ëmbaat ma nekk fii moom ma nga Angola barakati laa ilaha illallah ma nekk doom bu góor lay amaat doom bu góor bu judd na Touba nag moom kër Touré wetu kër sëñ Abdou Karim Touré moom dama ko rajaxe ku fa ëmb wax naa la ngay jur. seetkat yi doo seen morom rawatina ñu nekk ci internet. non ñoom xam nañ ko sax xam nga duma sa morom du wax su ma la bëggee wax aji man duma sa morom du jar ma di la ko wax mu indi polémique danga koy jëfe ñu gis ko ban seetkat bu jigéen moo fi wax ne Eumeu Sène dina daan Sa Thiès man gisee te ñooñu di seet sama rakk yooyu dama leen di ñaanal. dañu ragaloon combat bi ndax nit ñi jàpp ñu woon ne Eumeu Sène war na mën. li ma ci am damay ñaan ñu am lu ko ëpp ndax yore kër dafa metti jigéen ju am doom ju ne boo sañoon sa doom dina solo matin midi soir ñu seetkat yëpp maa ngi leen di ñaan réussite waaw mais awma ci moroom pour moroomante xalaatuma ko sax. da nga demoon ba xawoon mel ni ku ragal wàllub làmb da nga demoon ba effacé wu ci waxatoo ci wax. dama mer xam nga kenn du bàyyi sa yaay bàyyi say rak bàyyi say cousine di wax ci Selbé du ma neex te am na ñoo xam ne mënoo leen bëtt mënoo leen jéggi ndax soo xasee wax waaw rek ngay wax doo wax déedéet mukk lu métti doo wax déedéet
may dund loolu nag mu nekk sama biir xol bi metti ma ba tey daf ma metti moo tax ma ne xaaral ma effacé wu mais xay bu ma duggee ci làmb da ngaa génn ak victoire. barki yàlla dugguma sax. am na làmb yu nekk ci suñu kanam. bilaay dugguma sax waaye làmb yooyu ma ci bëggee wax dëgg-dëgg dinaa fi toj de li ma yàlla mayoon dara virgule point barkati laa ilaha illallahu dañu ci. kon làmb yi nekk suñu kanam bu ci ne am na loo ci gis. ba ci làmb yi Modou Lo Siteu Balla Gaye Tapha Tine loolu moom du dara ci kattanu yàlla man moom sunu borom def na billahi wallahi tallahi amatuma mbër déedéet amatuma mbër parce que loolu moo baax man maa tànnoon Balla Gaye gisoon ko ba muy sol tëree ba laa ko topp te boobu yàgg na te laa ne xale bii won leen ma këram jaara aaj moo ma yóbbu ci kër Balla Gaye may dem ñu ñuy xale di am na ci benn ponkal boo xam ne ceinture la lañu yore xaw ma buum di ko dóor nit ñi dóor nañ ma ndax Balla Gaye sama xol bi tàng jër ma buuxante ba gis ko ne ko góorgóorlu da ngay nekk roi des arènes mujj gi Balla Gaye bu ma gisee day jooy maag Balla Gaye may dem biir këram yaayam di ma recevoir ci néegu yaayam laa doon nekk ci néegu yaayam yaayu Balla Gaye moo ma doon recevoir buri bàcci la xam na Selbe Mouhamed dama ko doon téye beneen doom bi Mamadou dama ko doon téye su ma demee kër Balla Gaye day mel ni sama kër la ma bëgg Balla Gaye bëgg meew ma ko kombaam ak Tapha Tine man mii maa daan Tapha Tine man Selbe allahu akbar barakati laa ilaha illallahu man mii Selbe Ndom maa daan Tapha Tine xeex naa marché caaro yi ndax benn xale bu góor mu ne Tapha Tine dina daan Balla Gaye ma saago ko boobu am naa ay garde corps dama bëtt garde corps yi dem ne ko ràcc poñe ne ko loo wax Balla Gaye dina daan Tapha Tine man Selbe maa la ko wax boobu maa ngi jënd ay bool pour def ko sarax Balla Gaye demal naa ko Casamance saraxel naa ko ay bool ci yàpp ceeb yaa ngi dégg demal naa ko ci ab teen ñaanal ko bokkut ak man li ma yàlla woon dafa feeñ tey bu ma ci concentré woon lool bu ma doxee ci karo yi dina génn barakati laa ilaha illallah yal naa dee dem safara yàlla lakk ma ci safara yi gën a métti wala mu génn sama miir ma wax leen lu am nee naa leen bu ma waa laa ma yëngal waay non buñ ma yëngal bu ma yëngalee ma toj réew mi barakati laa ilaha illallahu dama mën làmb koo xam ne nekkagul président nga xam ko jigéen bii sax moo gën a kéemaane jigéen wérul ba muy ëmb yëgoo ko nga jékki-jékki gis ëmb mën a xam la mu jur te la muy jur noonu la demee lu ma yàlla may la du lu ma choisir lii may wax ak yow sax am naa chaîne YouTube Selbé Ndom TV abonné na am naa ay abonnement 400 et quelque monétisé nañ ma bu yàgg mais awma si sax soxla yow mi nga xam ne dangay daan sa doole ñëw ut ma wax la nga dem ñu teg ko mooy tax ñu fay la weer moo ma gënal wax ki sama chaîne YouTube encaissé 1000 francs kon maanaam bu ma gaa yi yëngal. mais effort yi nga def ci Balla Gaye yëpp wax nga ko nga ne moo nekkoon sa fans moo nekkoon sa mbër ak effort yi nga def sarax yi nga def ak yi ni mel risque yi nga doon jël lan moo dox ci seen diggante ba effort boobu defatu. ma wax la tey buun dafa amoon fans club Balla Gaye ñoom Mor. dafa amoon fans club Balla Gaye ci yow laay may exclusivité bi amoon naa fans club Balla Gaye boo xam ne buñ ñëwaan damay génn sama néeg ci kaw terrasse bi lay fanaandoo ak ñoom du ma tëdd ci kaw lal bàyyi leen café Touba dama koy jënd sandwich ya maa leen koy jox mburu ma maa koy jënd potu chocolat 5 kilos ba maa koy jënd potu beurre ba maa koy jënd potu mayonnaise ba maa koy jënd lépp maa koy def ñoom li ñuy indi du leen mat maa leen di mottali bu ñuy dem maa leen di tuural ndox ne leen dem leen bëri gi daan ñëw maa ngi jaare magu ëmma seen bi geste bu mu def démb dama jooy ndax maa fàttali fans club bu Balla Gaye bi ñoom Mor fans club bi nekkoon route de Boune nga xam ne buñ daan dem bu ñu yéegee ci oto yi balaa kenn départ maa yore sama ndox tuural leen ne leen dem leen daan te indi ma ndam li Tyson Balla Gaye sama kër la ñu waree Yékini Balla Gaye sama kër la ñu waree
yaa ngi dégg Tapha Tine Balla Gaye ñu nga sama kër bëri na saa làmb bu ne même fii sax ma fi taxusee ñëw nañ fi ci làmb tiitoon ma leen dem leen daan indi ma ndam li Modou Lo ak Balla Gaye xale yi fii la ñu waree ñu naan Modou Lo dina daan Balla Gaye mu am kenn ku ñëw ne diw de nee na ma Modou Lo dina daan Balla Gaye dama saaga xale bu jigéen bi ndey Ami Cissé dama ko saaga ndey ma ne ko demal leen daan indi ma ndam li fii te laajuma mbër 500 francs musuma wax mbër fay ma téeméer nga am ndam yëkkatiwuma benn gàllaaj joxe yëkkatiwuma sunguf joxe ànduma ak mbër ma ca biir stade ba di tibb sunguf di ko jox wala may jël ay xaaw di ko jox xanaa Selbé Ndom mooy yàlla kese mbër mu ma ci ngemm nga daan ndax Tapha Tine Tambédou maa ngi koy ziare xaw ma fu mu nekk Tambédou xam ngeen ko moo waxoon ne buñ ma joxee Selbé buñ ma tëjee Selbé ma def ko golo di tax defuñu ko mu naqari ma xoolal li ma soxla may ma lu weex rek naa am musóor gu weex am yére bu weex am sër bu weex kese laa doon soxla ngeen lala ma dara bu weex ma tëdd mu fanaane widd ñu xool soxla may takk téere dafa ngemb Tapha Tine man ma ne Balla Gaye maa ko ngemb te dew ma kër Balla Gaye jox ko sunguf dew ma kër Balla Gaye jox ko benn pettaaw bii ne ko téel te maa am ndam man dara am na combat ak Bombardier moo ma naqari ndax ñu bëri ñu ngi naan damaa jàppale Bombardier billaahi wallahi tallah combat boobu bu fekkente ne man Selbé Ndom dama cee jàppale Bombardier yal na yàlla dugal ñëpp àjjana man mu dugal ma safara xalaatuma ko sax man du ma ne Balla Gaye sama mbër la ba pare wëlbati ko di ko xeex déedéet man mi génn ndax moom ci combat am ak Tapha Tine génn sama kër bàyyi sama waa kër dugg oto fay dugg ci àll bi ndax bakkanam man du bëri Bombardier ma koy xeex dégg naa ko yàlla bu ma gisanteeg Seydina Mohamed dégg naa ko waaye loolu dama koy bàyyi ci loxo yàlla non damaa faa dem mu bañ maa recevoir keroog Sa Thiès moo ma recevoir te yaayam dafa ne ma Balla ngi ci kaw mi ngi ñëw ma ànd ak sama doomu baay bi dëkk wetu kër ñoom Baye Ndiaye wetu kër yaayu Baye Ndiaye dangay romb yaayu Baye Ndiaye si këram doo ko dem sama kër rakk bi maa ngi ànd ak ñoom ak keneen koo xam ne da ko bëggoon a gis ñu toog Balla Gaye lànk te woo naa Père Jabaay mi ngi dund yal na gudd fan ma ne ko Balla Gaye tànku càmmooñe bi arrière na ko bu mu bëree làmb ji ndax bu bëree Bombardier dina ko daan keroog làmb ji billahi wallahi tallahi seetaan mo damaa gën dem toog ci pont bi nekk ci biti foofu laa toog ba dégg yu xooy Bombardier daan na ko parce que waxoon naa Père Jabaay ne ko bu mu bëree Balla Gaye dama ko doon gis nii jëxërën waaw mais loolu la ndax waroon naa ñëw am na benn boo xam ne dama ko gis dama bëggoon jël xeer dóor ci tànk bi ndax bëggumoon mu bëre xam nga ki la bëgg rek mooy xalaat loolu te ñemewoon naa ko kër gi daa nekk karo waaye su ma fi gisoon xeer dama ko jël dóor ko ci tànk bi ndax bëgg gu ma ko bëggumoon mu daanu nit ki nag bu la fonkee danga koy fonk ndax kenn ku ne sa bakkan ngay noyyee ci sa lal ngay tëdd wala nga tëdd ci say karo wala nga tëdd ci sa gannus rek kenn ku ne boo dee sa pax noonu laa mel taalibe laa. d'accord am na solo alors ci Balla Gaye la ñuy des ak face à face premier jàkkaarloo bi nga xam ne def na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy. voilà alors comme ni ñu ko waxee rek mu mel ne ci Balla Gaye la ñuy daal di desandi parce que tamit daal di nañoo gis mu janoo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ni ki démb ñu def nag face à face bu tàng jër waaw dégg nañu ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine jot na faa làkk ay anglais mais nag sénégalais yi vraiment wala supporteru Balla Gaye yi li leen tax a tiit gis nañu réseaux sociaux yi parce que Tapha Tine état bi mu indaale ni nga xamante ni noonu la toll gis nañ ko ñu koy collage ak lu ne naan moom lay ndirool état bi mu indi démb Tapha Tine parce que Balla Gaye tamit wàññi na graisse gis nañu ko biir bi ni mu meloon xaw naa wàññeeku mais état Tapha Tine tey rek am na benn séeréer bu ma woo di ma ko laaj ne ma ndax xoolagoo combat Tapha Tine ak Balla Gaye ma ne ko déedéet fekk maa ngi togg añ ma ne ko non après dinaa ko xool après yàlla xam na ne xoolaguma ko billahi wallahi tallahi
man lu bëri duma ko xool man damay bàyyi ba yàlla won ma xam nga wax naa leen lu wér ci Sa Thiès ak kii néew ma leen nee naa leen su ma leen waxee côté ndeyjoor bii la koy daane waxuma dëgg su ma leen waxee côté càmmooñ la koy daane waxuma dëgg parce que gisuma ko li ma gis daal mooy Eumeu Sène moo taxaw moo yore jaasi loolu laa gisuma leneen kon maanaam Eumeu Sène mooy am ndam mais nee naa leen Sa Thiès daf ma jege ndax Balla Gaye am na yenn yoo xam ne duma ko mën vraiment mais diggante Tapha Tine ci kattanu yàlla ak mbaaxam maa ngi bàyyi sama bopp yàlla mi ma ko doon bàyyee mën naa ko xool fii léegi wax la ci loo xam ne du dañ léegi parce que lii moom duma ci fo nee naa la lii dama ci aay ñeenti pettaaw wallahi ñeenti pettaaw combat bi génn na fi xam nga wallahi suma wallahi combat bi génn na fi Balla Gaye Tapha Tine wallahi génn na fi darajay Seydina Muhammad xam nga juin la juillet maa leen ci wax lu wóor lu wér heure bii boo nee diw mooy daan keneen ki dootu amati jàmm ndax xam nañ Selbé te lu ma xase jóg gi du ma arrière. mais ci misaal lan nga gis làmb ji dina am wala day am kay bañ a am gis nga ci jël bañ a jàppante waaw pétaaw yi daa garaaw de barakati laa ilaha illa allahu génn ci billahi wallahi tallahi jàppante am na ci ya rasulallah day ama ne jàppante am na ci xeex am na ci déggoo lu ma la day am xeex kay xaw ma de waxuma loolu duma ko wax dur mu daal yàlla def na jaami yàlla yi dañ may seetaan wax dëgg yàlla man du ma ne am naa noonu ñii wane ne dañ maa bañ sax bañu ñu ma xëy na lañu bëgg ci man dañ koo amul rek maanaam dem di leen jege di leen ñaan ñu may faj samay soxla wax dëgg yàlla maa ngi leen di gërëm nag ci loolu di leen sant waaye dama juddoowul loolu mënewuma loolu sama góor gi vraiment jàngaluma loolu muy sama papa waaw mais làmb ji moom xam nga ne làmb Balla Gaye day neex xam nga làmb ji Tapha Tine waa Bawol yëpp dañuy jóg te forme Tapha Tine moom baax na lool Balla Gaye aussi biir bu rëy bi wàññi na ko kon xam nga ne làmb ju neex lay doon duma ko wax yaa mus wàññil yow duma ko wax déedéet xam nga làmb ji yegg seegul wax ne diw moo jekku loolu arrangé wul mbëri ci kàttanu yàlla bu doon semaine bii di ñëw sax la des na bu nekkoon semaine bii di ñëw tamit des na maa ngi sànniwaale benn message sëriñ si fen naan ay dama dëpp combat amul amul de lu yàlla xase rëdd nekkun lii mooy nekk ala kulli xaalin looloy am loolu wax jooju teggi waxi yàlla la xoolal sëriñ bi nekkoon ci wetu Sa Thiès démb gisoo ama seen sëriñ topp ko de bëriwul de paa bi lim feeñ bëriwul de xanaa buñ taxawee ci buntu kër gi magam bi naan ko demal duma ko daan ko ñëw muy jooy gis naa fa paa ba waaye xoolal sëriñ bi topp Sa Thiès gàlloo ay yëfam Sa Thiès ñaata la fay ci xaalis ñaata sëriñ ñoo ko wax ne ko da ngay daan xanaa xamoo génn mbër ci kër rek soo xoolee da ngay xam ne lii kii day daan génnam rek génn mbër soo xoolee da ngay xam ne kii génnam bii baaxul day daanu day am man su ma neexoon may def émission dem ci Bécaye Mbaye mu jël ma may def émission làmb dem di leen décortiquer ba pare ñaari mbër yi sëgg ma joxoñ wax ne leen ñaari mbër yi sëgg borom ngemb bu mel nii mooy daan xoolal ma wax ne Eumeu Sène day sol dafa sol lu weex Eumeu Sène ñëw ngemboo lu weex xool ngeen loolu kon gis nañ ko mais Balla Gaye Tapha Tine wax nga ko léegi ñëwagul li ci des bareetul dinañ fi ñëwaat incha allah mais boo ci doon dollee maanaam boo doon wax Balla Gaye mu dolli wala ku ci mel ni Tapha Tine ñoom ñaar lan nga leen di ñoom ñaar duma leen digal dara xanaa toog sama néeg bi déedéet seetaan seen face à face déedéet xam nga mystique daanul kenn bu doon loolu Sa Thiès bu mu ñëwee dernière face à face bi dañu koy xëppal ay sunguf
bu doon loolu la kon maanaam butéel yañ ko jóor yëpp kon mu daan waaye mystique daa daan kenn yàlla mooy daane yàlla mooy joxe ndam ni muy defee nit buur ñi kii mu def ko lafañ kii mu def ko gumba kii def benn bët bi pat yàlla kese la lu tax ma mën a toog fii yoruma leket sunguf binduma yoruma génnewuma sama àlluwe yi ak sama daaji génne bind na leen kii mooy daan te man fi ma toog sama bopp bi sax amul téere man ne leen kii mooy daan li may wax di am. mais dafay rendi ba. waaw loolu signature contrat la rek say signature contrat la rek waaw ku xam Balla Gaye xam ne am na fit te ragalul waaw bu fekkul papaam ragal loolu signature la rek Balla Gaye aussi nee na gisul kenn ku ko teree def lu mu war a def loolu dama ko tere. loolu dama ko tere Balla Gaye nag fa muy dem nag wax dëgg yàlla xanaa Balla Gaye sa fans la yow Balla Gaye nga bëgg aji yow Balla Gaye nga bëgg non man duma wax kenn Liss Ndiago nag xawma ko mais neex na ma trop waaw xam nga man dama am ñaari turandoo Ndiago maa ngi koy nuyu Liss au passage maa ngi koy ziare Ndiago yi dañ maa bëgg lool ba tudd nañ ma ñaari turandoo am naa Selbé Gomis am Selbé Biaye kër gii nga jàkkaarloo boo génnee ay Ndiago dañu bëgg nañ ma trop waaw Liss maa ngi koy ñaanal rek mu avancé bu baax a baax a baax mbër yëpp maa leen di ziar bu baax. ak ni vraiment ni mu doon waxee dafa mel ni ku am pression ci ay kàddoom yoo ko sax la doon gën di def quand même est-ce que gisoo ne tey mën na wàññiwaat xadar bi tuuti par rapport ak ni mu ñëwee. non xam nga làmb moom bu la neexee sax ñëw di jullooti di périer loolu day neexal signature bi rek vraiment gisuma ci benn conséquence vraiment kenn ku ci nekk Balla Gaye def na ci lu ne ci làmb indi na signature bu ne yëngal na réew mi ba sonn kon maanaam léegi bu gisee kenn ku koy def waa xam nga Tapha Tine maanaam bu sañoon day daan Balla Gaye ndax Balla Gaye da koo daanoon mu metti moom lañ la wax est-ce que yaa ngi may xool jamono boobu la woon waaw xam nga rek waaw léegi nag moom bu sañoon day fayu noonu la rek ndax Balla Gaye def na ko 1-0 déggoo mu naan ko kii maa ko daan Balla Gaye ne ko man maa la daan waaw xam nga Balla Gaye am na ndam ci kawam léegi nag ndam boobu la bëgg a fayu rek moo tax signature bi metti te dinañ gis signature yu gën a metti yooyu waaw wax leen nag dama jaay ginaar dégg nga ñëw filmer sama ginaar yi dama jaay ay ginaar numéro bi 77 744 39 18 xam ngeen numéro yi yàgg naa jaar ci écran bi am naa 2 kilos am naa 1 kilo 800 maanaam damay jaay ay ginaar képp ku soxla rek soo wootee ci 77 737 67 46 77 194 24 40 77 447 80 25 paa bu ndaw xam naa dina ko ci dugal ci kattanu yàlla ak mbaaxam képp tam koo xam ne bëgg nga xam ci say soxla. bi nga yàq nan ko paa bu ndaw neexu man paa bu ndaw laa koy tuddee paa bu ndaw laa koy tuddee maanaam képp koo xam ne bëgg nga ñu seetal la paa bu ndaw filmer ko bu baax ñëpp gis ko wallahi alazim ñeenti pettaaw rek ma wax la ci loo xam ne du dañ ñeenti pettaaw moytul cat baax na maanaam ñeenti pettaaw ma wax la ci loolu dañ nekkal Amérique wala nga nekk Allemagne foo nekk ci àddina bi soo ma woowee ci 77 744 39 18 dinaa la seetal nekkal ci àdduna bi tegal sa tànk ci suuf rek noo mënti mel noo mënti toll ma wax la ni nga mel wax la ni nga toll maa ngi seet terewul maa ngi ci waan bi togg yàqaluma dara du dëgg fi mu ne sama reer pare na sant yàlla waaw kon di la ñaanal mariage jàmm borom këru jàmm borom këru xéewal temps yi waa ji jox na la bopp de jërëjëf wasaan merci beaucoup
maa ngi koy sant bu baax di ko remercier tey ma dalaloon nag ki nga xamante ni moom mooy maman Selbé Ndom ñu jàpp ne nag kàddu yi nga xamante ni jot nañ koo sekk amal na leen solo bu baax a baax tey ñu dalaloon ko mu doon wax rek révélation yi nga xamante ni jotoon na koo def ci làmb ji nga xam ne moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak kooku di Sa Thiès mu jotoon a wax nag Eumeu Sène dafay daan Sa Thiès mu mel ne rek yàlla suñu borom daal di koy nangul kon ñi nga xamante ni nag ñoo doon lam-laame xam-xamam jàpp naa ne nag loolee war na leen doy di ko remercier bu baax a baax sant bu baax abonné yi nga xam ne saa su nekk ñoo ñuy topp te duñu bàyyi xel jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje jërë ngeen jëf. Baye Ndiaye Baye Alen Ndiaye sama rak yàlla moo def Baye sax laa gën a bëgg ci Aziz sunu borom mooy Baye laa gën a jubal sax ci Aziz voilà sama féete la li muy def baax na trop innovation yu muy def tubaarikàlla di ko ñaan rek mu yokku nii fi mu teg tànkam daal bu mu ko teggi am na solo lool làmb jëmmam ji réussir na Balla Gaye Tapha Tine yàlla na gën a réussir faaw ma ñaanal ko ndax ba ma soxlaa ba ma woowee Baye Ndiaye daf maa mayub kilim wallahi alazim yal na ko yàgg maye yal na ko yàgg joxe man góor laa piir ku ma defal lu baax dinaa ne defal nga ma lu baax merci beaucoup.